أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen ba am solo bii muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal boole mbokk yi topp suñuy jotaay ak fu mën a nekk ci àdduna bi. mbokk yi tey kon dañoo fas yéene ànd ak yéen ba tey ci wàllu ci secret ubbiku di secret suuratu sarxi muy alam nasara di saar wu yéeme lool ci wàllu wërsëg. damay wax ne bu dee ci wàllu wërsëg woo xam ne dafa xaw a jafe nit ci nit wala ak ubbiku nit koo xam ne dafa mel na ku tëju ba nga xam ne wàllu am xaw na jafe lool ci moom ñaari saar yi yu ko gën a gaaw ci dindi ko amut muy lu mel ne sooratu xuraysin ak sooratu sarx muy lii laa fi xuraysin ak alam nasara ay saar lan yoo xam ne ni ñu yéemee ci wàllu fànn boobu yéeme na lool tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci alam nasara ci yoon woo xam ne képp koo xam ne yàlla dafa dogal lu mel ne ak tëju dikke la wala nuru ku néew wërsëg wala koo xam ne wàllu am mel na ne xaw na ko jafe tuuti na góorgóor def kem kàttanam ba def secret bi incha allahu rabbi xawma lan lay jàmbatati waaye dootu nekk wërsëg. muy saar wu yéeme woo xam ne bu bari ay njariñ la mën nañ cee indi ay yoon yu baree bari nag te yëpp nekk ci wàllu ubbiku nekk ci wàllu wërsëg waaye tey dañ leen cee bëgg indi yoon woo xam ne yoon wu gàtt la wu neex a def la te wu bari ay njariñ la lool tamit. bala ñuy gën a sori ci secret bi ñu def fàttali bu gàtt rek di la wax yow mi soog a ñëw di topp suñuy jotaay boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seetu ramb à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah des na la defal li saxaar bu leer naññi. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di teewoo garab yi kàttan muy garabu musxam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku ko yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi foo man di nekk ci àdduna bi ci jot ci ni mu gën a gaawee incha allah rabbi. mbokk dañuy def fàttali bu gàtt ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko ndax garab la gu bari njariñ lool. mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax. garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu. garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay dundal wala njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko képp ku yàlla dogal ba nga jël ko di nga xam liñ la wax bu baax a baax a baax. ku ko yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 numéro bi whatsapp la. kon mbokk yi secret bi fas yéene ànd ak yéen di secret suuratu sarx di secret bu yéeme lool ci wàllu am di wax nag ne nit bu fekkee ne am daka jafe ak kum man di doon na góorgóorlu def kem kàttanam
fekkee ne yàlla dogal na mu xam saraxam di ko def xam tamit bisam di ko ci dàkk di ko def bokk na ci liy jàppandal wërsëg bu baax. bu fekkee ne nit la koo xam ne xamut saraxam xamut bisam nay jënd la dooleem àttan saraxa ko ngir yàlla te yàlla tax te di ci ñaan nag suñ borom gën a ubbi bunti wërsëgam bu ko defee suñ borom dina ko gën a ubbi bu baax. ba tey bu ko mënee lépp am as néew mu ne ci dimbali néew ji doole doonte yow ñaar fukk la am mu yëkkati ci yow ñaar dërëm te ci di si sàkku suñ borom defal ko ubbi ko loolu tamit lu baax la lool. ba tey bu ko mënee mu bind lu suratu saraxi muy alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wisrak alladi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa izaa faragta fansab wa ila rabbika farghab bu fexe ba bindulu ko 313 moom du ànd ak dara saar wi lay bindi nii rek 313 muy ñetti téeméer rek fukk ak ñett. bu fekkee ne mënu kaa bindal boppam ñu bare ci dongo yi ba doon ko waxee gaaw nañ ci bind mën nañ la kaa bindal ci diggante bu gàtt waaye mbokk yi secret bu yéemee ngi ne wallaay ku yàlla taw fee xal ba nga man ko def ko di nga sant yàlla ci wàllu xewale lii moom mën naa ko wax. boo ko bindloo nga fexe ba wut tuuti ci ndoxu sam-sam loo ci am rek baax na. fexe ba wut tuuti ci ndoxu taw tuuti ci ndoxu géej tuuti ci ndoxu teen tuuti ci ndoxu rabina nga boole ñeent ndox yooyu. fexe ba wut parfum bi nga xam ne mooy kaafuur moom parfum kaafuur moom xam naa ñu bari dinañ la sëñ bi fonk na ko lool waaye nag parfum la boo xam ne waxuma la nga koy jëfandikoo ak saafara waaye boo ko doon laal noonu kese rek xéewal gi lay dikkal tubaarikàlla. boo ko boolee nga fexe ba di ko faral di jëfandikoo yii rek lay àndal nga di ko faral di sangoo. bu fekkee ne ni la koo xam ne bu buggi dafa xaw a doy waar mën na di ko sangoo bis bu set waaye bu dee koo xam ne mi ngi mus dara mën na di ko sangoo altine alxames tey faral di saraxe tàndarma nag lu bari. bii day bu ko defee dina sant yàlla bu baax a baax ci wàllu xéewal. xam naa kon tey di lañ amoon yéene partage ko ak yéen di wax ne am nañu yaakaar ne am na solo ci yow boo abonné kon nga abonné te partage vidéo bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba beneen incha allah rabbi.